بني أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla na ko sunu borom tabaaraka wa taala nangul. sunuy mboole mi rëcc yàlla na ko sunu borom tabaaraka wa taala jéggal di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ku topp ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. sunu borom mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca yool ba defaral nu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetug fay. wa ma dalika ala allahi bi adidin. maam ndaak caam kinne caam noo ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. maam Cheikh Ibrahima Ndiaye Ahmed Ndiaye Espagne ñoo ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu ci tawfiq. tey ñi ngi ubbeeg yéen bunt bi nu leen digoon ca waxtaan wala weesu ci nëhj bu maam Sëriñ Tuubaa muy nëhjal qadaayil xaaj. bi ñuy jeexal bind yiñ ci jëloon waxoon nañ leen ne danañ jël lenn ci mbindum maam Cheikhul Xaaj Malik ni ñu baaxoo di ko defee at mu ne bu gàmmu gi dëgmal si. ñu jël lenn ci mbindam loo xam ne dana jëriñ ummatu sayyiduna Muhammad yépp sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaane ko. tey bunt boobu lañu fas yéene ubbi nekk ñaar fukkeelu bunt ak juróom-ñett ci téereem bii di xilaadu dahab fi siirati xayril arab.
xilaasu dahab fi siirati xayril arab. noonu la tuddee téere bi moom maam Cheikhul Xaaj Malik muy wurus wu sell xilaasu dahab. xam nga wurus buñ ko jëlee ca biir géej wala ñu jëlee ko ca biir suuf des na liggéey ngir mu doon wurus wu sell. il faut ñu jël ko jox ko tëgg bi mu dugal ko ca sawara sam koy lakkee xelliwaat ko defaraat ko xacc ko ba lépp lu ci nekkoon ci lu ci bokkul dëñ ci lay soog di doon wurus wu sell. noonu la maam Cheikhul Xaaj Malik tuddee téere bi def ko ci siira muy jaar-jaar wala histoire wala dundu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bunt bii nag ñu ciy jël mënuñoo jël lépp ndax bari waayu téere bi buñ bëggoon a jël lépp dana def ay weer waaye dañ ciy jël lenn rek lu tolloog ñetti waxtaan di ñetti émission barkeeloo ko ñaan yàlla mu doon njëriñ ci ummatu sayyiduna Muhammad yépp. téere bi ay buntu la ko def muy ay chapitre ba man fanweer ba mat fanweeri bunt muy 30 chapitre moo nekk ci téere bi. ñaar fukkeelu buntu beeg juróom-ñett nag muy 28e bi dafay wax ci kéemtaanu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom. du ñu ñëw ci kéemtaan yi ci jikko yi la ñuy ñëw ndax kéemtaan yi am na solo lool waxtaane ko ndax dana dolli ngëm ak cofeel ci jaam bi jëm ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye jikko yi moo ëppati solo ndax kéemtaan yi da nga koy dégg yéemoo ci naw sa waay waaye du loo mën a roy day dolli sa ngëm ak sa cofeel ci moom. waaye jikko yi dana dolli ngëm ak cofeel waaye da nga ci mën a jëlee mën a roy jikkoom yi moom sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ubbee buntu bi ci kéemtaani la ubbee ne wal mu'jizaatu lahu ta'daaduha abathun mi'shaarul li'shaari lam yudrak walam yusami. ne wal mu'jizaatu ay kéemtaan taadaaduha lim kéemtaani lahu ñeel sayduna Muhammad abathun fola. mu ne toog di lim jaloore xar baaxu sayduna Muhammad yi mu def muy ay mu'jiza di ay kéemtaan lu mel ne doxloo ga mu doxloo garab gaag xotti ga mu xotti weer waag dekkal ga mu dekkaloon mbëtt maag yooyu li ci yenent bi def ci yu yéeme yooyu toog di ko lim. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na loolu fola. ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ne mi'shaarul li'shaari fukkeelu fukk ba lam yudurak joteesu ko walam yu samita sàkkoosu ko. lam yudurak maneesu koo jot walam yu samita deesu ko sax sàkku ngir man koo jot. boo limoon li nga xam yépp ci kéemtaan yu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def Cheikhul Hadj Malick nee na mi ngi mel ni kéemtaan yi da di fukk li nga lim yëpp mooy fukkeel bi 10e bi 9 yi laaloo ci dara juróom-ñeent yi laaloo ci dara fukkeel bi rek nga wax. ñu ne ko lu tax nga wax ko si mu ne jiimul uluufi li haadil xalqi mu'jizatan amal quraanu fa qaalu fiihi addu lami. mu ne li haadil xalqi ñeel na aji gindi mbindee fi muy sallallahu alayhi wa sallam jiimul uluufi ñeent ci ay junni
mu'jizatan ci kéemtaan. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikhul Hadj Malick nee na 3000 kéemtaan yonent yàlla Muhammad def na ko. ñetti junniy kéemtaan sallallahu alayhi wa sallam def na ko. mu ne amal quraanu bu fekkee ne da ngaa dem ci biir alquran fa qaalu wax nañ ñoom borom xam-xam yi gëstu ci alquranul karim wala bindkatu siira yi fiihi nekk na ci biir alquran addul lami limu juróom laam 30 la miim 40 muy juróom ñaar fukk. ñu ne alquran indi na ci kéemtaan yooyu juróom ñaar fukki kéemtaan indi na ko. juróom ñaar fukki kéemtaan indi na ko. mu ne kafal quraanu alladi yaxdu bihi alfusaha ullusnu fi bakamin wal bëhti wa samami. mu ne kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na rek ci kéemtaan yooyu mooy alquraanul karim bi ko yàlla jox. yonent yàlla Muhammad bu amuloon benn kéemtaan bu dul alquraan rek mu doy sëkk ci kéemtaanam. ñu ne ko Seydi Hadj Malick lu tax nga wax ko mu ne yaxdu dana mujj bii ci alquraan alfusaha way fasaaxaña mooy borom làmmiñ ñu set ña. allusnu ñay way ñaw xel ñaw làmmiñ mën a wax mujj na ñoom ñëpp fii bakamin ci lu muy muuma wal bëxti ak ngëlamte wa samami ak tëx. yonent yàlla Muhammad kéemtaan yi mu am alquran képp doy na ci. ndax alquran dafa ñëw sampu ndëndëm yàlla jox ko sallallahu alayhi wa sallam ci biiri nit ñoo xam ne bokk na ci liñ gënoon a xereñ mooy mën a wax. ay spécialiste wax la yonent bi fekkoon màkkatal mukarram ñu mënoon a bind ñu mënoon a wax ñu mënoon a wéy ñu mënoon a tagg ñu mënoon a xas ñu mënoon a ŋàññi. suñ borom indi alquraanul karim jox ko sallallahu alayhi wa sallam ne gaañi ne leen bu fekkee ne bëgg nañu indi nga indi mooy nañ dajale seen parole yépp seen wax yépp nañ indi rek lu tolloog benn saaru alquraanul karim bi suuratin min misli benn saar waxuma yàlla waxu leen ne leen indi leen kaamil bi yépp mais benn saaru alquran rek indi leen ko mu teleen mënuñu ko. yàlla ne ñoom ñëpp bu ñu dajale woon mënuñoo indi benn saar benn aaya sax tëna leen. kéemtaan googu la yàlla jox sallallahu alayhi wa sallam ci alquran di alquran maam Cheikhul Hadj Malick mu ne alquran de kon doyoon na nga xam yenent bi kéemtaan yu bari yi mu am. mu ne alquran wa uhkimat fusilat ayatuhu kalimatuhu bihi xaaratil axlaamu li suhumi wa uhkimat xereñeef na ayatuhu ay kéemtaanam moom alquran fusilat tàqaleef na ayatuhu ay laayaam moom alquran wala fusilat teqaleef na kalimaatuhu ay baatam
aaya yi dafa leer dafa xereñ alquran benn kàddu benn laaya benn baat rek ngay jël mu dajale àdduna ak li ci biiram benn baat benn laaya baat yi dañ ko séparé dañ ko teqale baat bu nekk am maanaa boppam dégginu boppam li muy dox lu bokkul ak lu moromam di dox aaya yi tamit noonu moo tax a cheikh mutawalli Sha'arawi yàlla na ko yàlla yërëm ci boroom xam-xam yi mujj yi la bokk nga xam ne lu nekk liggéey nañ ko ci diine ci moo dem bay faatu tëdd ci lalam ñu dekk ko micro mi ngi waxtaan ci lalu sukkuraatam moom a cheikh mutawalli Sha'arawi mooy wax ne alquran répétition amu ci alquran amul répétition ba fa bi ay alaa'i rabbikuma tukadibaani yu tegaloo yi nekk suuratu rahman mu ne du répétition bu ci nekk ak la muy signifié bokkul ak lu moromam di signifié a cheikh mutawalli Sha'arawi bu ci nekk li muy signifié bokkul ak lu moromam di signifié ba kaamil bi jeex loolu xereñ fa la yem maam Cheikhul Hajj Malik mu ne bihi ci alquran xaarati la gëlëmee allaxlaamu borom xel yépp li suhumi ñeel way ñaw ya xel borom xel yu ñaw xel yi borom xel yu ñor yi borom xel yu ñor yi xomm biñ ñëwee ci alquran lañ gëlëm ndax mënuñoo bind lu mel ni alquran mënuñoo wax lu mel ni alquranul karim bayit bi la ñuy jël demal la ci jikko yi dama la wan rek ubbi tegéem ubbee wan la kéemtaanu yenent bi nga xam ne lim na la caaxaan la alquran rek boo toogoon di ko bëgg a farampàcce ñaata commentaire ñoo ñëw ci alquranul karim am na fóore yoo xam ne sarxu yi ñu def ci alquran muy commentaire yi ñu ci def mat na 1000 tomes muy junni xaaj mat na ko 1000 tomes ci commentaire yi ñu def ci alquranul karim ci téere bii ngay gis nii nga xam ne sa loxo nga koy yor di dem sa poos nga koy dugal di dem am ñu ko commentaire ba man 1000 tomes te loolu kenn la rek ci biir ummatu sayyiduna muhammad bokkul ak ñeneen ñi def commentaire nga xam ne commentaire yi ñu ci def yëpp boo ko dajale woon man nga koo def ci téeméeri bato ñu fees ko loolu doy na kéemaan moo tax maam Cheikhul Hajj Malik mu ne wa kaana xulqa nabiyillahi laysa lahu xulqun siwaaxu fa faaqal kulla fil karami wa kaana nekkoon na moom alquran xulqa nabiyillahi di jikkoy yenenti yàlla bi laysa lahu deddi ñeel sayiduna muhammad xulqun jikko siwaahu judul alquran sayid alxaaji malik ne fa faaqa mu daal de kawe moom sallallahu alayhi wa sallam alkulla ñëpp fil karami ci rafet jikko bi nga xamee ne alquran mooy jikkoy sallallahu alayhi wa sallam ci la tiimee ñëpp gën a rafet ñëpp jikko moom yenent bi sayyidatuna Aïcha moo ko wax biñ ko laajee yenent bi lan mooy jikkoom mu ne sallallahu alayhi wa sallam kaana xuluquhu alquran yenent yàlla Muhammad jikkoom moo doon alquran jikkoy yenent bi moo doon alquran hadis boobu rek commentaire yi ci borom xam-xam yi def kenn mënu laa wax nu mu toll bari na ba ëpp yi ñay ci baat boobu rek baat yooyu Aïcha définir ne moo doon jikko yenent bi mooy alquranul karim la alquran li ci nekk bari ci lay indee nag lu baree bari ci ay kéemtaanu sallallahu alayhi wa sallam waaye li ma la wax léegi ci ubbite gi rek mooy yooyu dafaa dëgëral ngëm am njëriñ lool dëgëral gi muy dëgëral ngëm waaye nag jikko yi dana dëgëral ngëm mais danga ko mën a roy xam nga yenente bi sallallahu alayhi wa sallam
daan na jël bant jox ko nit mu dem mu nekk torse ndax man nga ko yow ndax man nga loolu jël bant jox ko nit muy dem ci lëndëm bant bi soppiliku torse man nga ko am jigéen ju ko bañ invité ko laaj nan la gën a bëgg ñu ne ko côtelette la gën a bëgg ci gàtt mu defaral koy côtelette jël poson suy ko ci ne bu ko lekkee xam yenent bi raxasu di bëgg a yoor loxoom gàtt ba ne ko inni masmumun ya rasulallah dañ ma posone ndax yow am nga garaat boobu noonu le am nga garaat boobu ñu tegal la gàtt buñ posone mu ne dañ maa posone ndax loolu mën nga ko cee roy kéemtaani bokk na ci ñaan gum mosa ñaan yàlla nangu na ko allahuma gum ne allahuma yàlla nangu ko wan ko nag ndax yow am nga niveau boobu ak yeneen yu dul jeex bu yoraan raisin wala tàndarma muy sàbbaal di tudd yàlla laataa ma koy jëfandikoo jël ay xeer ne nganam ne tuf ca xeer naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin sallallahu alayhi wa sallam ndax man nga loolu yooyu yu rëy la yuy dëgëral pas-pas waaye nag roy ko de yombul wala sax ma ne manu la ne ndax cërëma moom sallallahu alayhi wa sallam waaye jikko yi nag mën nañ koo roy donte duñ ko mën a dajal yépp mais ñu am yuñ ci jël maam Cheikhul Haaj Malik mu ne waxaada maa xaada foofu la ñuy tàmbalee waxaada maa xaada laakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi wa ratami waxaada làq na moom sallallahu alayhi wa sallam maa xaada la mu làq ci jikko yu rafet jikko yu baax jikko yu tedd jikko yu kawe laakin waaye li fi nekk daal xam nga lu ma leen di yëgal yéen ñiy déglu yépp ngeen xam ko jàpp ko denc ko laa yu maathalu amul kenn ku ñuy tollaleeg sallallahu alayhi wa sallam min tawaaduin ci toroxlu ci wàcce boppam wa xushuu'il qalbi ak xol buy rëf-rëfi ngir ragal yàlla waratami ak kersa ñett qualité yi amul kuñ ñaan kii ak yenent bee ci yem déedéet modeste wàccee boppam ragal yàlla kersa amul ku ci dab sallallahu alayhi wa sallam ci we modeste ragal yàlla kersa wàccee sa bopp ragal yàlla am kersa loo ko def duñ la ci tollaleeg sallallahu alayhi wa sallam naan yaag mooma ko nirole Cheikhul Haaj Malik mu ne laa yumaathalu amul ku ñuy gam-gamle laa yumaathalu amul ku ñuy nattale laa yumaathalu amul ku ñuy tollale laa yumaathalu amul ku ñaan kii ak sallallahu alayhi wa sallam ñoo yem ñoo niroo wàccee gim wàccee boppam ragal gim ragal yàlla kersa gi mu am déedéet laa yumaasalu min tawaaduin laa yumaasalu min xushuu'il qalbi laa yumaasalu min arratami sallallahu alayhi wa sallam wàccee boppam ragal yàlla kersa amul ku ko ci dab Seydi Haaj Malik ne min kulli wasfin xamidin xaada af'ala tafdilin rajaa'ul baraaya yowma muzdaxami si Malik ne xaada làq na moom sallallahu alayhi wa sallam xaada làq na ñu ne ko kan moo làq si mu ne rajaawul baraaya yaakaaru mbindeefi ñu ne ko fiyam alaaxira mu ne yawma muzdaxami bisu raj-raj looba ñu ne ko lum làq mu ne afaala tafdil la làq lu baax lu ne la ca gën a baax ci lan mu ne min kulli wasfin ci bépp melo xamidin bu ñu sant sama waaja
sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Seyd El Hadji Malick Sy nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu baax bañ ñaan lii ak baax yonent bi tollowul ak li baax waaye la gën a baax la tollool. jikko yi mboolem jikko bu waaye am jikko ja mbaxana jikko ja la sallallahu alayhi wa sallam jël sol ko. lu tiim mbaxana ci jëmm lu tiim mbaxana ci jëmm mbaxanaa tiim jëmm jëpp kay mbaax yépp mbaxana yiñ leen solal yiñ solal mbaax mbaxana yooyu la yenent bi jël moom sol ko. min kulli wasfin rek xamidin bépp jikko joo xam ne ku jikkowoo jikko ji ñépp naw la ñépp bëgg la ñépp sopp la ñépp ñeme la ñépp ñuuxu la ñépp bëgg a xaritoog yow ñépp di la seet si ñépp wóolu laa dénk ñépp wóolu laa bàyyee seen lépp nga yoral leen ko. yooyu yëpp boo ko dajalee yenent bi la gën ci yooyu ñu nawee kooku ci jikko yooyu sallallahu alayhi wa sallam moo jël daj dëpp ga mooy daj dëpp ga moom rasulullahi sallallahu alayhi llaahu afaala tafdil min kulli wasfin xamidin bépp jikko rek juñ ne diw dafa baax yenent bee gën a baax ki baax. ñu ne diw dafa yaru yonent yàlla Muhammad a gën a yaru ki yaru. ñu ne diw daa tabe yonent yàlla Muhammad a gën a tabe ki tabe. ñu ne diw dafa bëgg ay mbokkam yonent yàlla Muhammad a gën a bëgg ki bëgg mbokkam. ñu ne diw day dimbale ñi néew doole yonent yàlla Muhammad a gën a mën a dimbale kii dimbale ñi néew doole. ñu ne diw day seeti ñi wopp sallallahu alayhi wa sallam a gën a mën a seeti ñi wopp. ñu ne diw daa fonk rendez-vous rasulullah yi gën a fonk rendez-vous ku fonk rendez-vous. ñu ne diw daa wóor ci loo ko dénk na nga ko dénkee woon la koy dencee yenent bee gën a wóor kooku wóor la nga ko dénkoon na nga ko dénkee nga koy fekk. min kulli wasfin xamidin rek ndeysaan Idrissa Kane sa géwél bi waaw Idrissa Kane bu Italie yenent bee géwélam yàlla na yàlla dëgëral ko maa ngi moom waaw nee naa ko ne du ma nangu yow dong ngay doon géwélu yenent bi ma nit géwélam laa waaw sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu ngi may géewali géew ma taxaw fa di ko joobe kon géwélam laa ñu ne géwélay kuñ géewal tabaarakallaahu yenent boobu nag maam Cheikhul Haaj Malick nee na mbooleem jikko ju rafet rek yenent bee jël la gën ca jikko ya mu tàmbalee détaillé ne jàppal wa kaana ashja asxan naasi ahsanahum lan xalqan ndax lool kese Seyd El Hadji Malick dina déedéet waxul xan ndax lool kese mu ne waaw ma dool la ci wa xayral xisbi wal umami wa xayral xisbi wal umami wa kaana nekkoon na moom njool Màkka bàyyi Fatimatu bintu maami Xuseyn ak Xasan maamu Seex Sidi Ahmad Tijaani maamu Seex Abdul Qaadir Jaylaani asja kuy jàmbaar bañ naan la jàmbaar nga rasulullahi moo la gënoon a jàmbaar ku jàmbaar bañ naan la diwa jàmbaar rasulullahi moo gënoon a jàmbaare ñi jàmbaar ku ñaan jàmbaar la jàmbaar jooju ñuy wooye jàmbaar rasulullahi mooy jàmbaaru jàmbaar yi wa kaana ashja moo ko weddee laaj ko keroog laajal keroog xare Xunayn bi noonu sëkkatalee jullit ñi yéefar yi mbir yi tar ñu am ñuñ rey am ñuñ gaañ am ñu daw am ñu rey am ñu gaañ am ñu daw keroog góor ga dalal xel yi delloo si fit yi ba kenn ragalatut mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog moo dalal xel yi moo dëfal xol yi moo ñemeloo jàmbaar yi demoon ba ragal moo delloo si woon ña daw ndax moo war keroog ca kaw fas wa
ñu téyal ko laxab ka mu rëppatal uti nooni duma leen ñu daw mu tibb ci loxoom xeer ne nganam ne tuf ca xeer ya xeer naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin mu jox ko ñenn ca saxaaba yi ne leen déglu leen ñu déglu mu jël xeer ya joor ko yéefar ya ñii dee ca sens yi ñii ne waqit daw moom la borom burdu di wax nabdan bihi baada tasbiixin bi batnihima nabdal musabbixi min ahshaa'i multaqimi burdu incha allah bu ñu paree ci xilaaf bi ci fanu gàmm gi danañ ci waxtaan burdu bi incha allah ren mooy doon programme bi ci weeru gàmm gi burdu bi waaw mi ngi tudd loolu ma la wax noonu ci biir burdu bi waaw heure buñ mujj nañ heure buñ demaan xare gis Yonent bi sëgg rek for xeer ñu ne wëqet daw ndax xeeram ya danger la moom sallallahu alayhi wa sallam keroog xare Xunayn bi yéefar ya dawee mu ëlbati ko fasam wa ñu téyal ko lahab ga mu naan ana nabiyun laa kadib ana ibnu abdil muttalib ana nabiyun laa kadib ana ibnu abdil muttalib man maay Yonent bi nga xam ne du ma wax mukkul dul dëgg ndax abdul muttalib mooy sama maam dafa am qualité yu ma doonee ci moom aw ma maam ju doon wax lu dul dëgg moo tax du ma wax luy dëgg lu dul dëgg lu ma wax rek dëgg lay doon ndax abdul muttalib ay sama maam dafa waxoon gaa ñi ne leen ñooy gañe guerre bi xare Xunayn ñu dem yéefar yi fitnaal ñu bari ci jullit ñi gaañ ñi rey ñi am ñenn ñu tàmbale découragé ne Yonent bi waxuñu woon lii waaye ba mu demee ba jëflanteeg noon yi la muy jëflanteeg ñoom ba wëññeeku ci la yëkkati loxoom ne leen maay Yonent boo xam ne du ma wax mukk lu dul dëgg ndax Abdul Muttalib mooy sama maam dana ko leeral léegi moom Cheikhul Hadj Malick ci téere bi kon njàmbaaru Yonent bi loolu doy na ci laajal Umayya ibnul Xalaf mi yoroon fasam bis bu nekk mu jox ko fukki kiloy dugub ak juróom ñii ne fukki kilo ak ñeent bu rombaan Yonent bi ne ko sama kaw fas wi laay war ray la Yonent bi ne ko wala nga war ci kaw fas wi ma ray la mu sànni taraag Yonent bi delloo ko taraag toog waaye laaj ko keroog bañ dajee ca xare ba nit kooku la Yonent bi mos a éliminé ci kaw suuf kenn kooku la mos a rey benn nit mooy kooku doon ko wax ne ko sama kaw fas wii may jox bis bu nekk fukki kilo dugub ak juróom laay war ray la Yonent bi ne ko wala nga war ci kaw ma ray la kere bi ñu dajee mu rëppatal uti Yonent bi gaa ñi bëgg a dox diggante mag Yonent bi dana leen awma soxla ci yéen seen waa jii laa bëgg ngeen bañ a dox sama digganteeg moom ma jëflanteeg moom gaa ñi tàmbalee discuter danañ ko bàyyam duñ ko bàyyi Yonent bi ne baleen ko waa ji xam nañ ak ñawam mën a xeexam façon bu sawar ndax la mu ko doon jox la mu ko doon dundalee bis bu nekk biñ jugee digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni face à face am na mbooloo maa ngi nii ñii ndeyjoor ñii càmmoo ñii ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam ñii ci gannaaw Umayya ibn Xalaf Umayya ngi ci kaw fas wi Yonent bi moom warul ci fas mi ngi taxaw fi mu taxaw am distance nag seen diggante am distance ci seen diggante lu tolloog 100 mètres Umayya di rëppatal di ñëw fas wi di dox ndànk doxinu fasu naaru góor wu suur Rasulullah yi am xeej bu mu jël téye ko ci loxoom Umayya ngi ñëw Rasulullah yi ngi koy utali mètres yi di wàññeeku 100 mètres 80 mètres 60 50 40 20 ba bi ñuy toll seen diggante 10 mètres lu wàññeeku tuuti Umayya fi fasam wi di noddee di jóg mu bëgg a joor sallallahu alayhi wa sallam ngànnaayam la Yonent bi taxaw xeejam bi mu yoroon mu sànni ko Umayya
mu dal Umayya ci loos mu dal ko ci wetu dënn jëm kaw Umayya jugee ko ci fasu naaru góor wi mel ne picc moomu ñu dóor baru lasper wala ñu dóor ko fetal mu ne muy wëndeelu di wëndeelu ci kaw fasu naaru góor wi di wëndeelu ba ne wadd ci suuf daanu bi mu daanoo gaa yi àndoon ak Umayya daw jël ko ne nañ gaaw yóbbu ko Màkka lu mu gën a gaaw ñu faji ko bi ñuy dem ak moom ci yoon wi muy caali di yuuxu naan danaa dee ñu naan ko bul doo dee lii bari na ñu mu dal nga jug ñu jug lii la dal bari na ñu mu dal ñu jug kon bul saalit naan danaa dee doo dee mu ne leen maa ngi waat ci yàlla ne su ma tëfli woon sax danaa dee ndax mos na maa wax ne ci sa kaw fas wii ngay war maray la daan na ma ko wax kon bu ma tëfli woon tey sax ma dee ba xamee ne waa ji du waxantu lu tee mu nangul waa ji waaye rëy a bon da ngay gis dëgg lànk dëgg te danaay wax ci samay wax ni soo gisee dëgg ca dëgg ja ngir bañ dëgg ja feeñ da nga dëgg ca dëgg ja dagg la nga diggi dëgg ja ñu gis dëgg ja loo ciy dëgg soo gisee dëgg ca ngir bañ dëgg ja feeñ da nga dëgg ca dëgg ja dagg la nga diggi dëgg ja ñu gis dëgg ja Umayya xamoon na ne yenent bi du waxantu ndax waxoon na ko da nga war ci sa kaw fasu naaru góor yu maray la lu tee mu nangul ko waaye rëye bon moo tax bi ko nabi jamee mu wëndeelu daanu ñu jël ko muy yuuxu di saalit naan danaa dee ñu naan ko doo dee mu ne bu ma tëfli woon sax ma dee ndax waxoon na ma ne da nga war ci sa kaw fasu naaru góor wi maray la waaye laataa muy yegg dëkk ba la faatu kon loolu doy na nga xam yenent bi njàmbaaram gi maam Cheikhul Hadj Malick di tudd ci xilaas bi Seyd al Hadj Malick ne sallallahu alayhi wa sallam asxan naasi kuy tabe moo la gënoon a tabe dox nañ ko juróom-ñett fukki junne mu toog ci jataay di ko séddale ba mu jeex tàkk am ku ne ko mënoon nga cee denc loo dundee mu ne ko lu teewoon nga fàttali ma ko sallallahu alayhi wa sallam nen ñëw na ci moom di ko laaj ndimbal di yalwaan di saraxu sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay mu génn mu dem ba ca xurya mu ne ko gis nga lii weex ni yëpp ci ay juru kër ay gëléem ak yu mel noonu lépp may borom may naa la lépp mu ne gees yenent bi ne ko danga may nax wala mu ne ko lépp yaay borom ut ñu ko wommat lee mu wommat dàq gur yëpp yóbbu bi mu yeggee dëkkam ñu ne ko waaw foo jëlee lii mu leen ci Muhammad mu leen maa ngi dikk bàyyeekoo ci koo xam ne day joxinu ku ragalut ñàkk day joxinu ku ragalut ñàkk ca kooka laa jógee muy sallallahu alayhi wa sallam Seydil Hadj Malick ne yenent bi kuy tabe moo la gënoon tabe mais ahsanahum xalxan nit ñëpp moo ci gënoon a rafet jikko moom sallallahu moo ci gënoon a rafet bind laa wax bind ni mu baaxee noonu la booyee sallallahu alayhi wa sallam ni mu booyee noonu la baaxee waaw boo baax boo rasulullahi yàlla moo ko dindil mboolem lu doon ayib kuy rafet rek nabi moo la gënoon rafet koo mun ci doon laa wax ku mu bul naw sa waay ba mu rafet ba nga tëkkale koog rasulullahi moo dàqoon ñépp moom sallallahu alayhi wa sallam kuy rafet rasulullahi moo la gënoon rafet ku mu nag koo mën ci doon sayyidatuna Aïcha moo ko firndeel néegam la toog di ñaw moom Aïcha yor puso bi rot mu xool lamb gisut dajut ne suut am jëmmu bi karas ci tànk yi ñëw ci bunt bi ne assalaamu aleykum mu ne kàccet bunt bi ubbil ko néeg bi mel ne dañ fay taal projecteur néeg bi leer naññ te na bi yorut torsion mais leeru kanam gi
moo leeral néeg bi ba néeg bi leer nañ. Sayyidatuna Aïcha puso li muy tuuti tuuti bi ko réeroon leeru kanamu rasulullahi gi la niitoo ba far puso bi siggi na jàkk sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa akmalu minka lam talid din nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xar xuliqta kama tasha allahu akbar mu ne rasulullahi ku la gën a rafet wa ajmalu minka ku la gën a taaru wa ajmalu minka ku la gën a boo lam tara qattu aynun ñaari bët mësu koo gis bët gis na ku ne waaye ku la gën a rafet gën laa mat bët mësu koo gis jigéen mësu la sukk jur ku la gën a mat bët mësu la gis ku la gën a rafet mu ne ko daal dafa mel ne yow bi la yàllay bind da nga teewoon di ko wax ni nga bëgg mu mel dafa mel ni bala yàllay bind naa da nga naan ko yàlla bopp bi melal ko nii bu mu rëy ba ëpp bu mu tuuti ba ëpp na digg doomu sama bët yi na dijji li ci war a weex na weex tàll li ci war a ñuul na ñuul kukk waaw sama bëñ yi bu mu rëy ba ëpp bu mu sew ba ëpp na ne ci diggante bi defal ma sàkkala yàlla defal ma ko defal ma su may ree mu mel ni melaxay génn sama gémmiñ gi defal ma bu may ree loru gémmiñ yi nekk sama gémmiñ mel na libidoor buñ ci def defal ma sama kanam gi bu ma ñaqee mel ni dañoo jël or dëbb ko ba mokk ñu suy ko ci defal ma ñaq bi génn ci man gën a neex parfum defal ma loolu sama jëbi def ko mu ratax sama yéen yi def ko mu sëq ba noppi na ñuul kukk bu mu taqaloo mais na taqalikoo yéen yi kawar yi tiim bët yi bu mu taqaloo na taqalikoo sama bakkan bi bu mu daaju waaye na ne copp ne coleet sama digg kanam gi waaw sama loxo yi bu mu rëy ba ëpp bu mu tuuti ba ëpp la sëñ Moussa Ka di wax loxoom yu jekk ya ak baaraam yu sew ya ca sax we xam yu xonq ya bu koy lelli yàllaahu defal ma bu ma gàtt tukuj mais bu ma njool sëtëx naa nekk digg bi nit bu ma mbëfëre bu ma sew ruuj naa nekk ci digg bi Sayyidatu Aïcha mu ne ko ka annaka xar xuliqta kama tasha dafa mel daal bi la yàllay bind na nga bëggoon a mel noonu la melale moo tax Seex Seydi El Hadji Malick ne yenent bi moo gënoon rafet kuy rafet bind waaye moo gënoon rafet ñëpp jikko ni mu rafetee bind noonu la rafetee woon jikko moo tax bu daan seetu yoraan seetu di seetu bokk na ci lam daan wax allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi yàlla comme ni nga rafetalee sama bind bi na nga rafetalee noonu sama jikko ji daf ko daan ñaan ku nekk war cee bàyyi xel booy seetu waaye jekkal sa kanam toj ca miku toj picc yi ut produit buy leeral sa kanam gi sa yaram bi produit ba ngay sangoo bi ngay diwoo muy nes-nesi mais jikko ji dara jagu ci dara jaru ko moom la shaa'ir bi wax ni jamaalul wajhi ma qub'i nafsi ka qindilin ala qabril majuusi kanam gu rafet jikko ju bon mi ngi mel ne sondeel bu ñu taal ci bàmmeelu yéefar kaw bàmmeel baa rafet ak sondeli leer mais ay biir bàmmeel ba la fa nekk ciy mbugal nit nag dafa war a fexe ba du doon bàmmeel buy dox bàmmeel xam nga dafa rafet bàmmeel kaw gi ak a jekk waaye ay boo wàqee ba gis la ca biir bàmmeel nit it bu sàgganee ba xolam yàqu jikkoom yàqu bàmmeel buy dox ci kaw suuf la sallallahu alayhi wa sallam nag maccat ci yooyu na bind ba rafetee noonu la jikko ji rafetee ni mu doon sonnee ci jikko ji moo ëpp ni mu doon sonnee ci bind bi maam Cheikhul Hadj Malick mu ne wax xayral xisbi yeneen bee gën ñëpp kuréel wal umami ak mbooloo ñu ne wal umami ak xeet
kuréel bi ko wëroon muy saxaaba yi amul kenn ci yenent yi jiitu woon ku mos a am ñu la wër ñu mel ni ña waroon rasulullahi xeetami tamit ñooy ngën ji xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari yàlla nee na nome naa xeet yépp ku nekk jox naa la cër bu ma la jox fonction bu ma la teg poste bu ma la occupé loo mais nag poste bi ummatu muhammad occupé moo gën ci poste yi xeet yi jiitu woon occupé woon yépp rasulullahi xeetam moo ci gën à condition digle lu baax tere lu bon mbokk yi nañ teg foofu noonu le sunu loxo ci ñett bayit yooyu ñu jëlagum ci jikko yi incha allahu taala waxtaan wi ni ñëw danañ wayal xilaadu dahab bi fi siirati xayril arab li mawlaana cheikhul xaaji malik si incha allahu taala ñaar fukkeelu bunt bi ak juróom-ñett barke bi nekk ci téere bi yàlla nañu ko yàlla defal ndax téere bi mi ngi ko taalif ci ñaar fukki fan 20 jours téere bi li muy riche li muy rëy ñaar fukki fan la ko taalif te nee na bi muy taalif téere bi diiru mu koy taalif tàqalikoowul ak sallallahu alayhi wa sallam diiru muy taalif téere bi kon loolu leer a ngi ci waaw kim ko defal di sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko kon barke bi nekk ci téere beeg leer gi ci ne yàlla bum nu ump ci barke alquranul karim barke sallallahu alayhi wa sallam yàlla yombalal nu dund ak dëkkuwaay waru waaye koddaay may nu fa nu gudd ànd ak wér gi yaram defal nu mujj rafet bu ñuy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw dund gu teey gu dal gu neex ànd ak wér ak mucc ak njub ci barke yenent bi yàlla dooleel lislaam ak ñi nga xam ne ñooy dooleel lislaam ñépp yàlla na yàlla dooleel leen nasaxal kéefër ak képp ku leen di dimbale ak bépp caay-caay bu namm wala dëpp mukk ci caay-caayam gi mu nar koo lawal yàlla na yàlla xalak ko nasaxali pexeem yàlla setal sunu réew ci ngóor jigéen franc-maçon lesbienne càcc yàlla na yàlla setal ko ci sunu réew ci barke sallallahu alayhi wa sallam wërsëgal ummatu muhammad njub wërsëgal njaboot gu ndaw gi ñu delloo leen ilal qur'an wa ila sunnati nabawi sallallahu alayhi wa sallam njaboot gi yëpp ñu gur wa mat leen ñu delluwaat ci alquranul karim ak sunna sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy rawukaay bi mooy mucc gi mooy gaaluk texe gi yàlla na yàlla wërsëgal nu loolu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba naar rabbi ixfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat yawma yaqumu alxisaab seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen jataayu lislaam ci xilaadu dahab fi siirati xayril arab li mawlaana cheikhul xaaji malik incha allah beneen jataay ak beneen dërsu ci téere bi bu ci yàlla àndee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin